waaleykum salaam wa rahmatulah wax dëgg mbokk bi tubaarkalla laaj bu am solo nga wax ne ndax imam bi suñ naa météo courtier waaw dañu soxlaa xam ba mu fi courtier waaye daal ci gàttal bépp métier bu dagan imam mën na koo météo te du yàq dara ci imam ga wolof moo baaxoo jàngale ko alxuraan wala lu ñu naan ab sëriñ wala ab imam wala yooyu ñu wutal ko ak col wutal ko métier wutal ko aw melo. loolu nag lu xatal diine la bokk yi lu xatal diine la sëriñ beeg imaam beeg jàngal oxam bi war naa mën a col lu ne nekk col gu lislaam nangu rek war naa mën a métier woo métier mu ne nay métier bu lislaam nangu rek waaw kon métier moom bu araam ci kee araam na ci kaa da ngay dégg yéen dibaasam ba muy wax suñ tubaab bi muy wax ci tësu ci xar ci melo yónente yi ba muy wax ne xeetu wéradi daggan na mu dal leen ab yónente mën naa wéradi وجويزا ما لا يؤدي من عرض للغيب في حق الملا مثل المرض إن لم يكن منفرا مثل الجذام وبرص فالكل منهم زهترا ne bépp tawat joo xam ne du tawat juy tax nit ñi di la sori rek dagan na mu dal ab yonente ndax nit la ci nit ñi waaw moo tax mu waxoon ne amal bu yuuxu wa shiraau wa nikaax wa naxwuha min kulli ma laahu abaax fala yaziduhum fi wal ujuri la dal karimi al akrami shakuri ne jaay ak jënd ak denc soxna lépp lu yàlla daganal da leen yokk tiyaaba képp waaye du ñu wàññi dara moo tax kon ab yónente dagan na mu jaayee ko jënd ginnaaw ab yónente dagan mu jaayee ko jënd nag kon sàkka keneen kon imaam mën naa métier woo métier am courtier bu fekkee teg na ko ci misaanu shar'i mooy nattuwaay ba nga xamee ne sariya nangu na ko lu dagan ci xeeti njaay ak kii dagan la ci ab yonent mu di ko defante dagan la kon ci nitu yàlla ci imam dagan na mu di ko métier ci métier yi du caa ngeen daal dañ naan imam la rek kon tey dañ koy tere naa bu dee métier courtier gi ci anam gu mu koy fi lislaam gërëm na ko bu baax dagan na bañ yooyu ne waaye si xoolal imam bi di maçon xool imam bi def naa gam te def du noonu dagan na day dàqwanteeg loolu ñu alxaan wax naan ñanaan wa qaalu ma li hada rasul yakulu taam wa yamshi fi aswaq nan waaye kenn leen ab yónente la yónente buy lekk yónente buy naan yónente buy dox ci marché di jënd ak jaay naan lawlaa unzila ilayhi malakun fa yakuna maahu nazira bu doon li wax dëgg la kay te war yàlla yabal ab malaaka boo xam moo koy defal li mu bëgg lépp seen déggin woowee ñoom yéefar yi doon wax lee xaw naa loolu déggin wolof lool wala mu jàpp ne boo dee sëriñ baa ngi imaam wala nangam waroo am yitte ci bitig ba waaxu dem jënd ko waroo am yitte ci marché ba dem jënd ko waroo xëy amoo dépassé nga gàddu sa turéen mbaa sa peel dugg ci marché bi du wuti ko te fekk ak a dagan ak lu fi nga xamante jëddi ñu ti yàlla yëpp ci leen rawee lekk li nga ñàkk nga toogoo di xaar kenn ci sa bopp yonent bi ne woon al yadul ulya xayrun min al yadi sufla loxo bi kawe di joxe moo gën loxo bi taatal ñu koy jox rek de naka noonu it am na ci yoon boo xam ne dafa am ñu tatawoon ci wàllu koor ba daw jotee ñu ne laaj ñeneen di leen toppatoo yonent bi ne dahabal muftiruuna al yawma bil ajr tey la ñu wóortoon ñu yóbbu tuyaaba ja ndax ñe woon dañ ne laaj ñu wóortoon ñoo toppatoo seen bopp toppatawaare leen kon lislaam dafa soññee lool ci nit koo xam ne yaqulu min amali yadihi day lekk ci lu mu fàggu ci loxol boobu ak lu mu ko mën a fàggu waaye na fekk mu lu raw rek kon nag imaam di ko sàkkal ay métier bi du xanaa daal métier moo xam ne nag dana dàq wante la muy def ci jamono it xam-xamu xadis ci jamono ñi ko daan solo it daana am melo ñu daan sàkkal ngeen am loo xam ne dagan na waaye duñ ko meloo moom ndax dafa am waggar gun leen soxlaa moo ñëw ni moytuloo yenn ya waaye fekkee ko jëmri ji rek moom am imaam ak ëpp sëriñ daara ak yu nangam nangam lu mu bëgg a liggéey mën na ko liggéey ci bu dee lu lislaam dëgëral la kon imaam sañ naa courtier ci anam gu lislaam gërëm wala taala anam bi soob ci ñoom sax lañ gën a yaakaar ndax ñooy ëpp sell la gën a maandu moo tax ko liggéey bu na demee sax ci ñooñu la gëne ndax ci mooy gën a maandu mooy gën a nutu fekkee mel na war a mel wala taala anam bi soob waaw waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk ma dafay laaj nag kii ci photo bi mu mel ne dafa jàpp ne si Ahmadou Diaw Pakha la si Modou Diaw Pakha si naa ko sultaanul aarifiin mu laaj lan moo tax di ko tuddee suñu waaw amaa bu dee kii ci photo bi moom du si Modou Diaw Pakha suñ Ndey Njaay gol bi la suñ Ndey Njaay bi di kon gol bi Njaay gii ci boori xombal ki mu toogal nii suñ Cheikh Njaay lañ ko daan wax moo doon ab taawam suñ Cheikh Njaay mi ay doomam ku naan ci Mahamadan Njaay
ak suñu Ahmad Ndiaye bokkoon na ñoom jëm daara ñu doon jàngaloo gi ci foto bi suñu Mbay Ndiaye gol bi moom la doon nit ku baax ku sell sëñ bii ci wetam moo doon ab taawam suñu Cheikh Ndiaye gol bi suñu Cheikh mii ay doomam bokkoon na ñoom daara doon jàng yaakaar naa wax nañu sax foto bi suñu Mbay daa jóge woon Màkka boobu ci laa moom ñu ngi bari ñu jàll si mujjoo paxa si mujjoo paxa am maana si mujjoo paxa tur bi ñu koy tuddee sultaanu xaar bi nga xam lu ko waral loolu laqab la rek laqab la ulama yi baaxoo woon a daan tuuti seen bopp tur yi mel noonu da ngay dégg ay jamaalu diin comme Ibnu Malik ay jalaalu diin imaamu Suyuti ay taaju diin imaamu Subki dégg nga ay bahaau diin bari na lool nangamu diin wala yu noonu yooyu ay tur la yoo xam ne rek laqab la ñu daan bàkke seen bopp ak léeg-léeg sax tur bu ñu tudd ngir fésale ko seen makaana ilmi yaa ngi mel noonu rek waaye du leneen waaye ki ci foto moom du moom du suñ kii du suñ mujjoo paxa suñ Mbay Njaay gol bi la wala taala alam bi soo waaw kay mbokk ma dafay laaj ci xadis bii nag muy xadis bu gàtt te la moo njëriñ yu bare bari neex loolu nag Sahlu bnu Saad moo ko soloo jële ci Yonent bi alayhi salaatu salaam wax ne man yadman lii maa bayna lahyayhi wa maa bayna rijlayhi adman lahul janna Buxaari soloo ko képp ku ma warlul la ca diggante ñaari yaxi sikkinam ya warlu ma la ca diggante xarante tànkam ya ma warlul ko aljanna maanaam ku ma saytul làmmiñam saytul ma pëyam ma warlul ko aljanna li ma gën a neex ci xadis bi mooy teggin yi wut nag ñoo xam ne bu ñuy jàngale dañ ciy dégg rek loolu suñ tuwaa waxoon ci jox na fi wa jawazu tasrixahu indal balid in kaana laa yafhamu talwihan yufiid ne wax bu fekkee daa xaw a zahiri xaw a ñaaw tuuti daggan na nga jaar ci digg ba toj yax ba bu dee ki ngay waxal koy jàngal la te xamut waaw léegi-léegi nag jàngale ko ci télé lañ toog di wax yenn wax yu sàggan boo waxee ñu bëgg a teg ci bay suñ tubaab bu fekk déedéet boo respecté ñi ngay waxal da nga xam ne fan jaaroon ak yow ba nga xam te tëjuñ woon yax ba boo fa jaaree ñi ngay waxal danañ xam du jar ngay toj yax bi am na jox yoo xam ne ko ñàkk teggin la waaye xoolal yonente bi ni mu rafetale wax bi ni képp ku ma warlu la ca diggante ñaari sikkin ya ñaari yaxi sikkin warlu ma la ca diggante xarante tànk ya ma warlu ko aljana ñu wax ne dafa bëgg wax la ca diggante ñaari yaxi sikkin te mooy làmmiñ yo ku ma ko téyel ba doo ci wax lu dul noona téyel ma sa xawra ba doo ci lu dul noonu ne ma warlu la aljana loolu la xadis bi wax kon nag nga déggewaat ci leneen lu neex lool te mooy ne aljana ndeke kat kenn du ko warlul kenn ci lu dul def ndigali bàyyi tere yi waaw kenn du ko warlul kenn ci lu dul bàyyi tere yi kon ñi nga dégg yëpp muy ay dig ñu koy wax diw nee nangam diw nee nangam léegi ñu tubaab ci ku mel ni suñu tubaab sax nee na nangam ku ma gis dugg àjjana ko def nangam nangam mat naa tey de àjjana day du war a fay dugal doomu aadama ndax yént bi di nee na kuy dugg ak ñëpp laa yéene aljana waaye ka ma fa war mën a warlul daal mooy ki ma warlul dara ki ma warlul lii mën naa ko warlul lee ne ko ma warlul ñaari man la am ni ñam la warlul ma pëyam ma warlul ko aljana wallahu taala alam bi sawaab waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu sëñ góor a kay faal jërëjëf taa ngi laaj yu am solo nga wax ne aw tur comme ñaari way dencante yi bu leen yàlla wërsëgalee doom kan ci ñoom ñaar moo ëpp sañ-sañ ci tànn turu doom ji bàyyi moo ëpp sañ-sañ ci tànn turu doom ji ba buñ ci juyoo sax bàyyi tudde ko ne nday tudde ko ne tudde ko na ko bàyyi ba tudde moo gën di jub ndax moom la lislaam jox wàccuwaay boobu waaye nag dañuy rafetlu lool li ñuy wax at tashawur diisoo ci wàllu tur seen diggante ñoom ñaar góor gi ak soxna si ñu bokk waxtaan ba tënk waaye du caagi ne dañ naan nag bàyyi mooy tam sañ-sañ tax nag ñoom daal nu mu gën a rafetal moo ci gën waaye nag bu ci juyoo amee moom la bàyyi ba wax la lislaam di gën a dëgëral kon bàyyi moo ëpp sañ-sañ ci tànn turu doomam ci ndey buñ ci juyoo la bàyyi tudde la lislaam gën a gërëm ñu di ko wooyee wala taala aham bi sawaab am maana bu dee tur wi am na lu ko lislaam tegam waaw xam naa laa sakka ci ne daal moom tur ci lislaam ba ci gën mooy li yonte ne woon ahabul wala afdalul asmaai ma ubbida aw xumbida aw kama xaala alayhi salaatu salaam tekkatu mu ko waxee woon mu ne li gën ci tur yi mooy tur wu amee abdu nankam comme abdullah abdul karim abdurrahman abdurrahim abdul fatah abdu nangam te nangam yi nga doon tur yàlla abdullah abdul wahab abdul ghafuur abdul mannaan
Abdul Muhaymin Abdul Wahab yooyu wala maa nag xamdu comme Ahmad Hamid Muhammad Hamid ak yu mel noonu ak Mahmoud tur yooyu waaye nag loola daa gën waaye bu ñu tuddee beneen tur comme Seydun wala Bakru wala Omar wala Ousmane yooyu ba tey noonu baax na lañ bañ daal mooy nit ki tudde doon tur woo xam ne dafay màggal ay kuffaar comme Abdul Uzza dafay màggal ay asnaam la bëgg wax yuñ daa jaamu tudd yàlla comme Abdul Uzza wala Abdul Laata wala yu mel noonu Abdul Manaat ngay tur yoo xam ne daal ca lañ xamoon ci jaahiliya ñoo ko daan tuddee seen tur yi daa jaamu loolu moom dafay xaraam nga di ko tuddee sa tur sa doom te boo ko tuddee sañ na ko soppi mu itam dañuy wax ne nag comme ni ma la wax sànq ci waxtaan bi la àggutoon tur sañ-sañu bàyyi la waaye yàlla na mu ci diisoo léegi nga seen nit ku dem ba tas ci këram sax ñii daa bëgg a tudde sama yaay ne ma tuddel ne ma laañ ko wut ak sa yaay ëpp naa def si yooyu ndax lépp lu dagan rek topp ci yaay waaye li ñu topp yaay daal mooy farata ju mu bëgg nga ba ko farata ju mu bëgg nga ba ko wala xaraam ju mu bëgg nga def ko waaye loo xam ne yaa ko moom muy sa sañ-sañ nga def ko nga ñàkk ko def ñooyam ci yow ci dagan fu ci way jur xëccul nga fekk ko ci wàññi dara ci ma noonu daal waaye tur moom sañ-sañu bàyyi la tur wa yàlla it mooy mu tur woo xam ne bu dul Abdu nanga wala Muhammad nanga nit ne tur woo xam ne xam nañ maanaa ba ci lislaam wala bu dul maanaa ba it ci lislaam ci arab maanaa làkk bañ ko jëfandikoo du ca tekk lu ñaaw luy màggal ay yéefar wala yu mel noonu wala taala xam si waaw waaleykum salaam wa rahmatulah waaw bu fekkee ne li nga wax ne kañ lañ war a tudd doom ji loola it mooy itam ci fiq de liñ xam juróom-ñaar la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tudd ne saabixul wilaada mooy juróom-ñaareel ci bisu juddu ga boo xoolee bis ba mu juddoon la ñuy xool juróom-ñaareelu fan ba foofu nag bu dee lu ëpp ci xonamaa yi dañ naan bis bi mu juddu dañ koy limaale bis bi mu juddu dañ koy limaale waaye duñ limaale guddi bis ci arab mooy lu tàmbulee fajar bu fajar ci xaree booba jant so guddi mooy lu tàmbulee ci jant so booba fajar ci xar lépp ci xamaa ne dañ naan nag bu juddoo ci bis dañ koy limaale mooy kon fekkoon dañoo julli suba mu juddu ci misaal tey bu doon jamono ji ku juddu ay 6 heures du matin dégg nga ñëw ba 7 heures du matin ci suba si maanaam ñëw 8 heures du matin 9 heures ci suba si 10 heures 11 heures midi 13 heures 14 heures 15 heures 16 heures 17 heures 18 heures ba 19 heures di xale bu ko juddu bis boobu danga koy wàññaale comme tey suba lan altine jàmm insha allah bu fekkoon doo julli suba ba noppi ba génn ci jàkka ji xale bu fi juddu ba ñuy julli timis xale bu fi juddu juróom-ñaari fan yi bis boobu danga ko ci boole da nga naan altine talaata àllarba alxames aljuma gaawu dibéer mooy doon tudd mi bu dee guddi nag bu ko limaale ci suba sam dëgg mën ngay tàmbalee comme tey jii tey la dibéer muy dimanche ba jant bi sowee ba fajar di jot ci suba altine ji xale bu fi juddu guddi gi bu ko compté waale altine ji rek ngay tàmbalee maanaam suba gi fi njëkk a fekk nga tàmbalee kon boo da ngay gis ne dibéer gi mooy doon tudd mi loolu mooy waaw lu ëpp ci borom xam-xam yi bu dee ci mësëb maari nag ñoom dañ naan rek ki juddu laataa fajar gi jot da ngay limaale bis bi comme tey ni nga ni heure bi ñu toll nga ñu ngi toll ci ay 1h49 ci fajar gi ba 2 heures ba 3 heures ba 4 heures ba 5 heures ku ci juddu altine ngay tàmbalee bañ waaye fekkee daa juddu ci altine ji doo ko wàññiwaale doo ko wàññi comme fekkoon daa juddu ci suba si ba jant doo ko wàññiwaale guddi ko fa jëkk fekk ngay tàmbalee loolu nag moo am ci ay wax ci waaye nag léegi-léegi ci wax ñu naan du ba jëm kanam ak waaye noonu daal la waaye nag alhamdulilah ba nga xamee ne xale bi bu juddoo ba muy am juróom-ñaari fan waaye ñu ko tuddee baax na donte nag juróom-ñaari fan dañ ko gën a sopp ndax moom la yonent bi njëkk a tudd moom la yonent bi tudd ñu ci xale bi waaye moom yonent bi gis nan mu tudd ay xale ci bis yi ñu judd est ce que loolu ëpp sax
ndax lu ëpp sax liñ bañ daal mooy tudd xale te juddoogut. waaw tudd xale te juddoogut loolu daal moom mënta ne ndax tudd day ànd ak rendi te rendi balaa am daa juddu ba pare daa juddu moo tax doy loolu umutu wute moom dañaan ndawal rek dafa fekkoon ki daa rendi te tudd géegut waaye bu fekkee da nga koo romb juróom-ñaari fan it ba tey dox turi faat waaye dañ naan daal sopp nañ lu mu ko romb moom buñ bàyyi ba mesure ñu koy soog a tudd waaye bu ko rombee bu ñu ko toog am na joxoon waaye bu ma juumul te wóoratuma ñu wax ne bu ñeen fukki di maasee jàllee faat na sunna sa faat na da nga ko tudd nag waaye sunna sa moom faat na waaye daal mi ngi noonu bu nga xam ne daal juróom-ñaar daal du date bu fixé boo xam ne bu ci dul moom de boo ko ci tuddee avant du baax boo ko tuddee ginnaaw ba du baax déedéet boo ko tuddee laataa juróom-ñaar yi dafa baax te sunna la sax nag ndax yéen tamit def na ko boo ko tuddee ginnaaw juróom-ñaar yi noonu yéen si tam sax na ne ci mujj dem jëndam gàtt ren di doon tuddaat boppam maanaam doon géntewaat boppam am na ñoo ormal ñu ko tabil wax dañ ko réeratoon gàtt wala ay wax daal waaye ala ko yàlla def na ko daal waaye tudd bi daal kon moom mi ngi noonu waxtu juróom-ñaar daal noonu lañ koy jàppe law taala alhamdulilah waaleykum salaam waaw laaj boobu de kon li jiitu moom ab tontom ak ci waxaal bu nga jiitu te mooy waxtu yi nuñ koy jàppe bis bi bu dee gàtt bi nag gàtt bi sunna la ci mazhab Maalik ñu rendi ko bu dee ay seex kenn ko ne ak gàttu boppam am ñu wax ne bu dee góor ñaari gàtt bu dee jigéen benn waaye loola it taxul mu dëgër lool voilà ku leexal gàttub tudd comme gàttub tabaski lay doon lañ ca saat góor lay doon bu mat bañ a doon bu manqué benn cër bañ a doon boobu benn ayib ci ayib yi xamoon saat ba it mooy gàttub tudd it dañ koy rendi ci bëccëg kenn du ko rendi ci guddi mooy kenn du ko rendi ci fajar heure bi ñuy tudd mooy heure boo xam ne jant yëkkati ko fenk heure yooyu booba jant so ci lañ koy sañ a rendi buñ ko rendee it nit ki mën nañ cee boole ñett lekk ci sarxe ci terle ci allahu taala alam bi sawab waaleykum salaam waaw kay nga wax ne comme bi ci def mooy nuñ koy defee nag moom mooy buñ ko indee xale bi tamit ci waxtu woo xam ne diggante jant fenk na ba tàmbali yëkkatiku muy waxtu yi gën a taamu lu mu gën a jëm sa wàll baax na muy digg bëccëg bi ki koy tudd bëgg nañ mu teg loo xam ci bopp bi jàng fatiha ni allahumma zidna wala tanqusna wa akrimna wala tuhinna wa a'tina wala tahrimna wa asirna wala tu'sir alayna ñaanal ko allahumma ij'alhu barran taqiyan salihan rashidan nasihan barran bi walidayhi nanga bu dee jigéen nga jigéenal ñaan nga allahumma ij'alha barratan taqiyatan salihatan yooyu noonu ñaan yooyu bu ko fee rek boo rappee soog a noddu ci noppam ndeyjoor bi daal di liqaam ci nopp càmmoñ bi wax tur wi nag ismuka diw sew tur mooy diw sàngam sew tur mooy am na ñuy jaamanaan li yakun ismuka inda al malaa'il a'la kaza wa inda ahli ardi kaza wa inda ahli sama kaza boo gaay daal wane tudde naa la diw sàngam rek arab la ginnaaw boo noddee ci nopp ndeyjoor nopp ci loxo càmmoñ bi yaay wax tur bi tafal ko ci nopp ndeyjoor tafal ko ci nopp càmmoñ bi booy wax tur bi ci nga naan bismillah ñu daal di defar gàtt bi boo tax nga ñaanal ko lu baax loo man danañ jàng ay yaa barru yaa raqibu yaa rashidu loolu nga jàng ko juróom-ñaareel ci naq bi yaa barru yaa rashid dafay ñaanal ko yaa jabbaar ujbur xaadahu nanga man am ñaanal ko daal yëpp ñaan yu baax yoo xam rek ci ñaan yuñ yaakaar ne dana ko def ci moom ak dund fan bu gudd def ci moom barke def ci moom nanga wallahu taala a'lam bis-sawaab waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaw kay amin yàlla na mu ñaan yëpp rek déedéet wax nañ ba tàyyi aayab wala taawanu alal ismi wal udwan ab jullit bu nekkee ci loo xam ne du noona boo ko nit sax laa wax rek jullit ak yëfar ci am képp ku nekk ci lu dul noona boo ko ci mun tëggee ne waroo ko caa encourage waroo ko caa jàppale moo war ñuy araamal loolu comme li nga laaj muy comme ab tëgg bu nga xam ne tëgg or ak yooyu chrétien dikk fay ko catholique ngir bëgg mu liggéey ab croix bu muy takk loolu dañ koy tere boo ko mënta takk croix kay ndax croix li ñu signifie li ci jublu dafay weddi alquran croix mooy yooyu jëpp ne xinsaanam daajoon ci benn daaj ko comme croix daaj ko dañ ko salbu woon daaj ko ci bant ñu ne cat bi féete kaw dañ ci jublu muy bopp bi
li féet ndeyjoor ak càmmoñ di loxo yi biñ ko tàndaree suuf gi nag doon di tàmbalee ci dënn bi jaar ci ndigg li ba ci tànk yi jëmmi Isaa lañu jubloo jëmmal noonu te Alxuraan nee na wa maa qataluuhu wa maa salabuuhu walakin shubbiha lahum yahuud yi rëyuñ Isaa salbuwuñ ko shubbiha lahum kon croix di ko takk ñoom dañuy jàpp ne Isaa noonu lañ ko def te Alxuraan daa weddi loolu nit nag buy def lu weddi Alxuraan boo ko ci mënta génne boo ko ci encouragé moo tax dëgg ci julli muy liggéey ab croix yaakaar naa loolu nag ci nas sax yént bi rëbb ko rëbb kuy liggéey ab sali kuy liggéey croix kon dafa xaraam moo daw taala am bi soir asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waa daara ji Nourou Darayni maa ngi leen nuyu baax te di leen siyaar ak di leen ndokkeel bu baax a baax di leen balu xaq baax ci géej gi di leen seedal ni it sant nañ baax seenu taxawaay ci xew-xew bii fi jaar loon mooy soxna soo si wàññikoon di ko ñaanal njéggal ak yërmande su borom gërëm ab liggéeyam dafay ko di leen sant baax seenu taxawaay ak gunge gi li nga xam ne moom la yàlla diggee ci mbokkum jullit mu gungeen teg mbokkum jullitam bokk ak mu awtiis ba ci yàlla diggee yàlla bu mu ñu mooy kon yàlla dajale ak moom ci barke Alxuraan seen liggéey ba it wax ne agsi na suñ ko defal teg na ko suñu loxo sant nañ leen ci bu baax a baax di ñaan yàlla fay leen ci aw yiw te bor bu mel noonu nag suñu borom yàggal ko yeexal pay leen te gis suñu diggante loolu nag barke Alxuraan ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen jaajëfal bu baax a baax a baax ci taxawaay bi di sàkku ngeen di ko ñaanal fu ngeen toll nag moom soxna man say moom ndax wax dëgg aw dundam day xëy na guddul waaye nag sakkan na ndax wax nañu Sëriñ Tuubaa daan wax ne fan du gudd baa muy gàtt tey sakkan fan wu sakkan nag mooy fan woo xam ne boroom jeexal na ko ci wala boog jëf na ci lu ko may gërëmal yàlla loolu nag kon mel ne moom defal na ko kon ngeen ñaanal ko baax mu dajee ngërëmal suñu borom loolu ñu yaakaar ci moom daje fa jéggal ak yërmande bu mu fa dajee dara lu koy naqari mbaa lu muy ragal suñu borom rafetal ginnaawam sàmmal ko njabootam te aar leen te jubal leen defal leen barke bu ànd ak njub ci barke Alxuraan sant nañ leen baax jërë ngeen jëf. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu suñu saa ok aaya bi nga laaj ñoo xam ne laaj ci li ñuy wax ak taqiyatu te mooy taqiya bokk ci usul min usuli chia maanaam si li cosaan ci la bokk loolu nag xam naa laataa may dugg ci biir wax jeeg aaya bi ma gàggante tuuti ci ne rek ñoom a chia mënuñoo ñàkk défendre taqiya ndax daa bari luñ ci boot luñ ci as loolee borom murtaxa wax te mootasilee ba mu naan wa allafu bihi furuan zawiya day am ay mbir yu bari ci seen mazhab yoo xam ne boo dàqee taqiya rek loolu day dàquwaale ndax ñoom ci misaal dañuy wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bind na benn leetar bi fi bëgg a jóge ne na ko sidna Ali wuutu ci xilaafa gi na ko sidna Ali wuutu léegi nag boo ne leen kan la ko yonent bi woon ñu ne kibaaru saxaaba yëpp gis nañ ko ñu ne ñenn ñi dañoo jalgati loolu yonent bi moom waliyasu billah ñenn ñi dañ koy jalgati ñu ngi leen sidna Ali nag xanaa ñu ne axakay wax na ko lu tax ñu ne mu ànd nag jaayante Abubakar ak Omar ak Usmaan ñu ne faala dalika taqiyatan da ko def ngir taqiya ndax bakkanam daa ko ci xottu gerte loolu ñu ci aj nag moo waral duñ nangu mu ko taqiya dañ waaye nag nga xam ne taqiya it ahlu sunna wal jamaa ñu bokkute fiyaa yi d'accord nañ ko waaye nag dañ koy deful muy benn mbir moo xam ne daa iman rek da nga cee mën a def lu jur da nga cee mën a wéeru déedéet ruxsa rek leen ruxsa xaarida man loolu lu gaar aay bi ko tegtal nag mooy alquran lim ne laa yattaxidi al muminuuna al kafirina awliyaa min duni al muminin wa man yafal dalika fa laysa min allahi fi shay illa an tattaqu minhum tuqaa wane ne suñu borom santul jullit ñi ñuy méngoo yéefar yi bàyyi fi seen mbokki jullit yi maanaam daal méngoo ci sa méngoo jullit ñi yéefar yi jëflante rafet ne fi njukk sa mbokki jullit jël sa kilifteef jox ko yéefar yi bàyyi jullit ñi loolu la yàlla santu ko benn jullit daan nag képp koo def day ne yëg ne set na ci suñu borom set na ci moom daan ne nag illa an tattaqu minhum tuqaa lu mooy nag ngeen di moytu aw lor ci ñoom maanaam daa wane ne yéen laa àndal ngir mucc seen lor waaye loola it wërta nekk comme nii rek léegi daa war doon ne da li fekk fii ñëw la ñoom nga àndal sa bakkan mën na caa rot mbaa sa alal ju am solo nga tàggoo ak moom boobaa nga def lu mel noonu loolu nag da ko wane ba tey ba mooy aay bu ngi juj ci Ammaar ibn Yaasir mooy itam xisam boobu nga xam ne bi ko Abu Jahl jàppee di ko fitnaal ci ne na bàyyi diine yonent bi wala mu ŋàññi yonent bi ŋàññi alxuraan ŋàññi suñu borom mu lànk dëgër waaye bañ rey yaayam Sumayya rey baayam Yaasir fitna dikkal ko aku mar aku mettit ba tax mu wax ci yonent bi wax ju ñàkk teggin Abu Jahl bàyyi ko ba mu ko defee nag mu daw dikk yonent bi di rëcc di tuub aay boobu wàcc ne illaa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadra ki yàlla jëppi bokkut ki nga xam ne dañ koo forcé mu wax ci làmmiñam baat bu ñaaw ci diine waaye fekk xolam bësut loola déedéet ka yàlla jëpp mooy ki nga xam ne baat bi mu wax ci làmmiñam tam tegtal a kéefër noonu la ko fase ci xolam walakin man sharaha bil kufri sadra
nga xam ne xol ba ci boppam moo fas la làmmiñ wa tudd ci kéefar waaye ba dee làmmiñ tudd ci lu dul ak kéefar xol fasu ko loolu du maanaam loolu du suñu borom du ko jëppi daal boo ko ci waral ay daal fa mënu turra xayra baaxin wala aad gis ngeen ko way tam doon foofu ci ñam la waaye dañu waale ci yëpp fa mënu turra xayra baaxin wala aad képp ko xam ne daal dafa def lu wutee njàngalem diine waaye lor ju bakkanam xaj yóbbe ko wala lor ju yenn fitna yi xaj yóbbe ko yooyu l'islam du ko ŋaañee du ko jàppe li fekk xolam ma ngay toll fa xolub ji war a toll ci ngëm waaye nag lor ju metti moo tax mu woddoo lu bokkut ak dam gëm loolu l'islam du ko bañ dégg nga ko ba tey ci benn xadis boobu ñu waxoon ne yàlla yëkkati na xalima gi bind bàkkaar ci ñett anil majnun wa anil sabi wa anil naim feneen mu ne wa anil mukrah muy ñeent maanaam xale bi amagul bi mësëragul ak dof bi tàggoog sago te àndatagut ak xelam ak kii nelaw ba mu yeewu ak kiñ forcé ba bu muy nekkaat ci jawar boppam ñii luñ def ci lu yàlla gërëmut te seen xol fësu ko loola suñu borom du leen ko jàppe kon taqiya loolu mooy cosaanam waaye nag li ñu dul nangu mooy ni ko chian bëgg a def te mooy def ko muy mafza wala marjien asli boo xam ne ku lu mën xeb boo dëbb rek yal tëjëw ila yi maanaam lu mbir woyof rek nga mën a ànd ak ay yéefar wala nga mën a def lu diine gërëmul bu ñu waxee ngeen ne faaxaltu taqiyatan loolu lañ bañ waaye am maa mu doon comme roxsa daal ngeen ne ngànt mooy tax nga def ko loolu moom l'islam du ko tere mu ko wax dëgg yàlla moo tax ñaan tubaaxu at taqiyatu bi qadri darura comme li xurtu bi ne wa taqiyatu la taxil illa maa xawfi l qatli aw il qat'i aw il idaa il azim ne taqiyatu dagan nga di ko def mooy feeñal loo gëmut ngir bëgg a mucc mooy feeñal ak kéefër te fekk jullit nga ngir bëgg a mucc fi muy dagane mooy ray man la caa fekk boo ko defut wala dog sëb cër wala lor ju metti boobaa man ngaa feeñal ne doob jullit ba mucc ca loola boo noppee debat waaye fekk ba nga koy feeñal it ci làmmiñ ak ci cër la waaye xol boobu mu fasul loolu ndax walaakin man sharaha bil kufri sadra kon loolu daa moo ne ci taqiya wala taala ahadi sawab salaamaaleykum wa barakatu waaleykum salaam waaw bu dee masala bi wax nag ne summaatuma siyaam ila lay ci siyaa ñoom dañoo waroo ak ñun waxtu wu ñu dog waaw bu dee li nga wax ni de moom noonu la demee kon loolu moom it ci ahlu sunna wal jamaa loolu lañ jàpp mooy dog moom koor ci guddi lee doon kenn du ko def ci bëccëg ni nga xam ne loo naajee xadd nay ci guddi gi waaye loo teel a dog it nay ci guddi gi waaw ndax bëccëg moom lépp dañ ko war a woor loo naajee xadd nay ci guddi gi waaye loo teel a dog it nay ci guddi gi léegi nag yénti waxoon benn xadis ida aqbala allaylu wa adbara annahar wa ghabati shamsu faqad aftara saim ne bu guddi bi jublusee bëccëg bi wane ginnaaw jant bi fàddu boobaa ki wooroon sañ naa dog jant na bu fàddu rek laylu dugg naa ndax bidayatu layli mooy xurubu shamsi guddi ni ngi tàmbulee ci sow ak jant kon bu jant sowee rek guddi tàmbul na fu guddi tàmbul wétu yaa ci guddi nag boo mën ngaa daal di dog ndax ilaa lil xarful gaaya lay wone comme bu ma ne woon idhab ila makaani kada saa yi tegee sa tànk ca makkaan ba rek baax na comme tey bu ne woon julli jumaa dañ koy fu dul jumaa boobaa man ne woon laa tusallil jumaata illa fil jaami'i bul julli ba lu ci jumaa ji boobaa boo tegee sa tànk foo xam ne wér na ni ci àtte bi jumaa ji rek yaa ngi ci àtte jumaa ji boobaa sañ ngaa julli jumaa foofa kon noonu la saa yee donte benn minute sax moo jot a am waaye guddi gi dugg na ko rek moom sañ ngaa doog am maanaam xaar gi ba mu gën a guddeeg yooyu loolu moom daa bokk ci dañ koo sib ci mazhabu ahlu sunna wal jamaa yëpp di xaar bu mu gën a guddi wala ñaan daal awwalu layli gi rek bu guddi duggee rek lay sunna mooy nga daal dog foofa ndax loolu mooy tax a diir fitri waaye duñ ne tax a diir fitri gaaw a ba tax ngeen dog ci boo xam jant soogut kon daal fu jant see rek guddi dugg na fu guddi duggee rek koor jeex na wala taala ana bi